dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen tàmmul seen bopp AGT News l'indépendant xëy yeggeenu xibaar bu neex ci waa Ndingler ne ñu ña Babacar Ngom jëloon seenug suuf premier ministre Ousmane Sonko dalal na leen démb dalal seen xel itam wax leen ne suuf yooyu dañu leen ko delloo ka leen yóbbu woon ca booba lépp audience di Seydi Gassama dëggal ko ni njiital gouvernement bi dalal na seen xel wax ni jël na matukaay ya ca war ngir waa Ndingler yooye jotaat seen suuf Seydi Gassama ca yéenekaay bi di l'indépendant dëggal ne Ousmane Sonko feral na rongo ñi waa Ndingler Babacar Ngom borom Sedima Seydi Gassama ne yeneen suuf lañu koy jox teral quotidien ne Ousmane Sonko du waa Ndingler dong la dalal ndax dalal na it démb Sadio Mané ca primature yéenekaay bi ne Mané nag wone na fay ambition maanaam bëgg-bëggam bokk na ci dugg ci agro industrie maanaam wàllu mbay ak wàllu transformation loola nag teral quotidien ne Ousmane Sonko daf ko rafetlu lool wax itam na sénégalais yépp def ni Sadio Mané ndax koom-koomu réew mi faaw askan wépp dugal ci seen loxo ñu soppar ñu ko ba ñépp gis ci seen bopp journal bi ne leneen lu Ousmane Sonko gërëmee Sadio Mané mooy publicité bi mu nar a may Air Sénégal jaaree ko ci defal ko affichage ci mayo club bi di Bourges Foot 18 te Sadio Mané di borom Birahim Seck borom Forum Civil booba jamono ca L'Info Quotidien ma ngay artu ci wàññi njëgu dund gi ne nguur gi mënu ko ndax comme ko mu réew mi mayewu ko Birahim Seck ne wàññi gu am solo gi ñépp yi sàkku bu nu ko defee opérateur économique yi ci boppam la ñuy laal seen bénéfice loolaa waral mu ne Sénégal la mu war a dox jëm mooy bay lu nuy dunde di consommer local ba nga xam ne lépp lu nuy jëfandikoo ci réew mi lay meññee pétrole bi ballee ci réew mi booba jamono Direct News ca lay wax ne naka la ñuy def ba gën caa mën a jariñu yéenekaay bi ne Sénégal nag dugg na ci kuréelu réew yi nga xam ne dañuy defar pétrole maanaam les pays producteurs de pétrole journal bi ne loola nag daf ñuy xàllal yoonuk yokkute yoonuk am di prospérité waaye nag ngir loola am faaw ñu teg lépp ci transparence maanaam yorin wu leer te sell ñu roy ci yeneen réew yi am pétrole te tey mu leen di jariñ moytu la lor réew yi am pétrole te mu jural leen musiba bi mu jàpp ni Macky Sall def na ko fi ba tax mu pelente ko ca France moom Juan Branco réew mi quotidien ca la ñuy wax nañu waaye justice bu France booba dafa ne daa incompétente maanaam munta àtte moomale mbiram coppi tey ci njàngale mu kawe mi nag réew mi quotidien ne SAES UCAD daf caa fere ne ministre Abdourahmane Diouf ministre El Malick Ndiaye booba jamono ca Libération ma ngay woowaat transporteurs yi ñu teg lépp ci yoon gannaaw yokkute njëgu paas bi mu ni moom ministre bi amul benn yokkute bu nu waxtaanee ba juboo ca loola waral muy dànkaafu transporteur yooyu tey sàkku ci takk der yi ñu contrôler waaye itam fexe ba lépp loo xam ni yokkute paas la ñu xeex ko ngir yombal dem géeg dikk gi ci ñu bëgg a tabaski ji tabaski googa sax Sud Quotidien ne ñaari feet lay doon ci Sénégal yéenekaay bi ne dimanche ak altine la ñuy amal tabaski fii ci Sénégal ndax xaajaloo ga doon amati loola yéenekaay bi ne yokk na ci xar yu cher waaye itam paas yu yokk yooyu ak concurrence bi am Le Soleil moom la dajale tuddee ko anarchie dans le transport yéenekaay bi ne te anarchie bu éternel la nag maanaam bu fi sax dàkk bañ fee jóg journal bi ne yàgg na fi lool bu ndëg ma lee feet paas yi yokk ministre des transports ca boobale bi yéenekaay ñu fekkati ko fa mu naan amul benn yokkute bu nu waxtaanee ba juboo ca kon ku ko def teguloo ko ci yoon yéenekaay bi ne waaye ngir jàppale nit ñu tegu ci yoonu jàmm yoon wu ànd ak dal ak paas yu yokkuwut Dakar dem dikk Le Soleil ne dooli nay woto waxtu woowa yoor bi nañu borom woto yaag borom moto yaa ngay xeexoo ci seen biir journal bi ne concurrence déloyale la ko waral yéenekaay bi ne taximaan yaa ngay geer ak ñiñ naan les voitures avec chauffeur booba jamono Jakarta yi di defanteeg cak-cak yi journal bi noppi ca loola wax ci ñu tuddee homme de média maanaam ñu ràññee ci mbirum tasum xabaar ak yu ni mel ñoo xam ne dañuy gàddu xeexu woy politique yi di ko xeex waxtu woowa ci la point ñu yeggee juróomi laaj yi Cheikh Thioro Mbacké laaj ministre des sports yéenekaay bi ne ba ca njëkk mooy nee na ko ñaata ci xaalis ngeen dépensé ngir ñaari campagne yu gaynde yi 2022-2023 muy CAN beeg mondial bi laaj ba ca topp mooy ñaata lañu jox ci xaalis gaynde équipe nationale A ngir seen prime ba ca topp mooy prime staff beeg officiel yi ñaata la ndax itam am na bilan financier boo xam ni fédération sénégalaise de football yore na ko laaj bu mujj ba di juróomeel bi mooy ndax mën nañoo jébal assemblée nationale lépp luy këyit buy firndeel ne yor nañu yorin wu sell xaalis ba nu leen joxoon ngir ñu dem ca coupe du monde ba coupe d'Afrique des nations ba étudiant africain ya demoon jàngi Russie booba jamono ñoo yitteel Dakar Times yéenekaay bay laaj ana ñooña fan lañu mujjee lan lañu mujjee doon ñu bari ca ñoom di indi seede ci mbégte ma ñu amoon ci jàngi Russie ak nanu leen fa teeroog nanu fa doon dundee Libération moom wax ci mbiram Moustapha Dime di jakartamaan ban faatoon ca Mbodiène jeexal dundam ci anam gu miti te doy waar loola sax lañu yéenekaay bay faram fàcce muy li tukkee ci enquête bi journal bi ne gannaaw ba mu ko assommé ba nuppi MC dafa jël ñax sotti ca kaw xaritam booba di Moustapha Dime ba nuppi taal fekk sax faatoogut gannaaw
loola mu jël moto ba dem jaayi ko ca Ngeexoox ñaari receleur yam ko jaay yéenekaay bi ne jàpp nanu leen. information judiciaire it ubbi nanu ko lanu koy toppee mooy assassinat ak acte de barbarie maanaam faat nit ci loo waaj ba noppi teg ca jëf ju ñaaw. yéenekaay bi ne waaye dara gënta ñaaw la xew Croix-Rouge. Akabara journal bi ne gone gu jigéen gu am fukki at ak juróom-ñaar di Akan moo ko tuumaal moom mi ne woon responsable camaraderie bu jëppal nekkit secrétaire général comité local ba ne daf ko violé ci yoon yu baree bari ca biir ambulance ba. kenn ku mu bokkal liggéey di collègue am nag moom Akamara gën na koo ba max ca yëf ya gën a dëggal la xale bu jigéen ba wax. yéenekaay bi ne leneen lu mel ni luy dëggal loola nu koy toppee it mooy moom Akamara musoon nanu koo tëj ñaari ati kaso ngir viol. konti Walfadjri yéen tojoon réew mi quotidien ne ubbi nanu ko gannaaw ba nu fa yeb ak compte maanaam avance nanu dara ca bor ba ñoom waa Walfadjri loola tax seen compte ba waa fisc tëjoon yéenekaay ba ne mujjee nanu ko ubbiwaat. ñun foofa la nuy tëjee tey ñaanal leen kendal ak jàmm ñaanal leen itam feetu tabaski ak jàmm déwénati. AGT News.